alhamdulillahi rabbil alamin bokki kon seen xarit a Cheikh Abdul Qadir Bousso moo am ay abyaat yu mu def ci xayrul wara sayyiduna Muhammad alayhi salatu wassalam tënk ko innaka la ala xuluqin azim di ci sàkku ngërëmul yàlla di ñaan képp ku ko teewlu rek na ñaanal ñu saadatu daari ni ñaan yàlla def jàmm ci réewum Sénégal ak mboolem réewi jullit wax dëgg nag Mustafa mi mooy ki yàlla faral yi tedd ngay jikko foo koy gis xarit xalamal wax dëgg nag Mustafa mi mooy ki yàlla faral yi tedd ngay jikko foo koy gis xarit xalamal insha Allah lima nar tuddal la joppi jikkoom jub sell yiw tabe maandu mbokk royal ne ab julit li ko war mu sàmm kum gisitam ëmbal la yiw yéene law yiw mel ni moom amatul nooy ci kii royukaay baa ngi xarit xalamal aw yoon a ngi ku gëlëm yaa def la lay gëlëmal kon musta xayru xalqi ngeen ji sun royukaay man ji li man jàpp na ngoy naa di moytu fetal lii nag li tax ba ma jóg leeral ko bëgg ñu roy ci Mustafa xayruna def leen ni wàlla gambal alayhi salli wa sallim daa iman saxalal ndem bëgg nga tuufu bum wàññeeku kon barilal lu waay di def na ca jiital yàlla ak yonenam kuy roy na roy Mustafa kuy jàdd bul ko sosal yàlla ko leeral setal léppam amul lu landam foo dégge wax rafetul du moom te bul ko taqal xuloo ke xeex ñaawi jikko gaawa mer de amul ci Mustafa sunu roy teef kon bu leen ko amal laa xarwa ji jikko yàlla fóot ko bam seta set moom Mustafa ngeen ji mindeef roy ko day joxe pal xarum seen nama sax ci roy kii ndaxte yàlla ma am as njortu ngir sama mbon gi yàlla xëy ko setal alayhi aska salatin yàlla buur barilal jàmm ak salaam sax ci yónneen rabbana teralal sun njortu yi xawfu yi rajaa u nañ di lawal rajaa ne koy roy ci yónneen mbégte dang ko baril yërëm nu buur yàlla may nu man ci topp sa ndaw lu tedd li Mustafa man jiili nang ma jubal yërëm nu buur yàlla may nu man ci topp sa ndaw lu tedd li Mustafa man jiili nang ma jubal Muhammadun doomi Abdullahi buur saxalal ci moom salaatug salaamu yàlla nang ma cëral Muhammadun doomi Abdullahi buur saxalal ci moom salaatug salaamu yàlla nang ma cëral alhamdulillahi rabbil alamin